ci Abdullahi ibnu Mas'ud yal na ko yàlla gërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis mu ne maa ngi leen di dénk ci dëgg ndax dëgg dalay xëcc jëmale ci ak mbaax waaye naka noonu tamit noonu la mbaax gi di la xëccee jëmale ci àjjana waaye nit ki bu dañul maanaam bu nekkee rek nga xam ne dañul di wax dëgg ba dëgg gënal ko lépp nee na day nekk ci yàlla ab dëgg laa kon mu nekk ab siddiqan waaye naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ba tey mu ne maa ngi leen di watandikuloo fen ndax fen da lay xëcc jëmale ci ak kàccoor te kàccoor da lay xëcc jëmale sawar nit ki waaye bu dañul maanaam nekk di fen nekk ab fen ba fen a gënal ko lu ne nee na day mujj nekk ca yàlla ab fenaa kon kazaaban kon xadis bii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wattandikuloo dëgg wax dëgg fuñ toll ñuy wax dëgg ak tamit fuñ toll ñuy wattandiku di fen maanaam mbir mu garaaw la moo xamante ne nii nit ki war na di fépp fu mën a nekk muy wax dëgg bu baax a baax donte sax dëgg ji dañ la ciy rey sax fépp foo mën a nekk waxal dëgg booy dee nga dee wàlla sax ci dëgg waaye naka noonu tamit nit ki war na ba fu mu nekk buy wax ji muy wax na nekk wax joo xam ne dëgg la warul wax joo xam ne si ni daa neex bànneexu bakkanam rek mu di ko wax ba mu ci am ay baakaar kon xadis bi xadis bu am solo la boo xamante ne nii képp kuy jullit war na di wattandiku lii bu baax a baax di sàmmonte gi nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ba noppi dénk ñi ci dénk yu rëy yi kon xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko solo